ci jaamu yàlla bu ko neexee yow la bàyyi xool see barahama Madina barahama dëkkam ngeen fi yàqoo yaa ñu teral abal faydoo seeni barahama jàng alquran te di sikkar sax ci jaamu yàlla bu ko fa neexee yow la bàyyi xool waaye barahama Madina barahama Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saa yi boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo do dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci zaawiya Cheikh Ahmed Tidiane ci zaawiya Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass di représentant xalifa bi fii ci Dakar di secrétaire général Ansaarud-Din International su ngeen gisee nii nag ngeen xam ne pay bi ñoo xew lan lañ xewle mooy Mawlana Cheikh al-Islam Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xalifa général de la Fayda Tijaniya moom mooy ñëw Dakar ci capitale ci ngan goo xam ne Ansaarud-Din ñoo ko ci invité ci njiital Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass représentant xalifa bi fii ci Dakar ku xam Cheikh Mouhamadul Mahi xam ne fépp fu mu wàcc li ñu Serigne Baba wax rek nañu fépp fu mu wàcc nañ xam ne xam-xam wàcc na fa macha allah fépp fu mu wàcc nañ xam ne njub wàcc na fa macha allah fépp fu mu wàcc nañ xam ne barke wàcc na fa kon nag loolu yëpp bu amee ñun ñëpp nañ fooglu bés yooyu noonu bés yooyu yan bés la mi ngi commencé 18 novembre ba le 23 novembre alxames le 18 novembre incha allahu rabbi sëriñ bi dana départ ak Medina Baye bu 10 heures ci suba jotee ànd ak ñi nga xam ne nii ñëpp seen waajur yi ak seen maam yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bu daan jug ñooñu lay àndal mu ñëw ci fan mu ñëw ci Ndakaaru bu mu ñëwee fekk fi kan fekk fi rakkam soppeem xaritam liggéeykatam représentant fii ñu koy wax Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass yàlla na yàlla yàggal leen fi ñoom ñëpp te may leen wér ñu ngi ñaan nag ngan googu ñun ñëpp nañ ko fuglu te di ci def ñaan yàlla te di ci góorgóorlu sëriñ bi joxe na ndigal ñu commencé tey képp ku man ay kaamil nga koy jàng képp ku man ay salaatul fatih nga koy jàng ñi ñaan yàlla yàlla def ci Sénégal gi jàmm ñun amuñ lu dul Sénégal bëgguñ lu dul Sénégal xamuñ lu dul Sénégal mënuñoo génn dem fen fii lañ am kon nañ leen ñaan yàlla ci réew mi kaamil yooyu nag nañ ko commencé képp koo xam ne nii rek am nga ci ay lim mën ngaa oote joxe lim yooyu noonu ci 660 77 666 78 58 Ousmane Sow 666 666 78 58 boobu Ousmane Sow la mu ngeen ko ooyee jox ko li ngeen am ci kaamil yépp dana ko 77 666 78 58 lu nit am ci ay kaamil lu nit am ci salaatul fatih lu nit am ci xasbala ak ñiy def tamit ku ko man junne yoon inna haulaai dayfi fala tafdaxuni loolu ñaan la boo xam ne képp ko war a am ay gan di ko def gan yi dinañ ñëw ci jàmm dem ci jàmm te incha allah xew boobu xewu jàmm rek la ñi ñaan yàlla ndax ku mel ni Mawlana Cheikh l'Islam koy yëkkati pour mu ñëw bu toogoon ñun ñëpp dañuy buubu dem waaye bu ñëwee xéewal la ndax buñ demee ñun ñooy root rek su suñ pan yi feesee rek ñu enu dem waaye bu ñëwee nag
géej gu ñu fekk si am waame la buy dem dana yóbbaale jafe-jafe yi ñu am yëpp buy ñëw dinañu indil xéewal yi ñu am yëpp yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim loolu alxames ji lay déparé Medina Baye alxames le 18 novembre 2021 mu ngi déparé Medina Baye bu 10 heures jotee incha allah ñi ngi koy teeru fii midi bu ci yàlla àndee ñi commencé ci suuf pont Yaraax bi romb Walfadjri moom mooy front de terre bi romb Walfadjri ñëw ba ci rond point Liberté 6 ñëw ci kër rakkam représentant xaritam liggéeykatam Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass bu ñëwee mu dalal ko tatagal ko bokk ak moom añ su paree sëriñ bi dem ci dalam toog dallu boobaa alxames bi jeex na ajjuma incha allahu rabbi sëriñ bi bu xëyee dana ñëw ñu def xadara bu mag fële ci stade bu Parcelles xadara boobu nag ñu ngi ci oo bépp jullit képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekk vendredi le 19 incha allah à partir de 17 heures xam naa ne ku yéex doo am place ndax nit ñi xam nañ cofeel bi nit ñi am ci Cheikh Mouhamadul Mahi kon nag cofeel boobu ñu ko am yaakaar naa ñun buñ demut feesal ko ñeneen dinañ ñëw feesal ko boobaa ñi taxaw ci buntu kon nag nañ leen teel a dem balaa tàkkusaan di jot na stade bi fees del ba mbedd mi fees ba ndakaaru yëpp fees ñu xam ne Baye Niass mooy dugg si Dakar ndax lii taarix daf koy bind ndax lii nekkul ku ci bugg a bokk ci waaye ku yàlla namm ak yiw ci yow yaa ciy bokk sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Amin bi mu ne sëriñ bi day ñëw fi kenn ku ci nekk ci ñun boo sañoon xalifa bi sa kër lay wàcc kon nag gannaaw moom moo fi bàyyi moo nekk représentant xalifa bi fii ci Dakar kon nag moom moo yooyu yëpp ñun ndigalam rek la ñuy topp lépp lum ñu wax sami'na wa ata'na mooy suñ kilifa ci Dakar mooy suñ kilifa ci ansaaru diin kon lépp lum ñu mën di wax sami'na wa ata'na kon nag ajjuma ji boo xadara bi jeexee bañ julli timis ba noppi ci la ñuy commencé def cérémonie officielle bi cérémonie officielle boobu nag ci lay sëriñ bi di defee message bi nga xam ne nii moom la jagleel umma bi yëpp ndax moom nit la koo xam ne dafa nduru Cheikh Ibrahima Niass ci lim doon wax ne man Cheikh Ibrahima Niass bët bi may xool doomu aadama kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ ndax man bët bi may xool doomu aadama miim xaadam dell miim dell la kon nag loolu kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ ndax kon bu nekkee xaadimul umma nee na Cheikh Ibrahima Niass moom Cheikh Mouhamadul Mahi nee na Cheikh Ibrahima Niass moo ko bindoon leetar ci leetar bi mu ne mu ñaanal ko ci na ko nafa allahu bikal umma ñun nag ñemewuñoo wax xaadimul umma waaye dinañ wax sayidul qawm kon nag loolu lañ mën a wax ci ajjuma jooju bu xadara bi pare le 19 ci lay sayidul qawm di jàllale message am bi nga xam ne mu ngi koy jàll suñ demee ba samedi incha allah mu nekk le 20 novembre bu 13h jotee dana dem ci zawiya bi nga xam ne doomam Cheikh Mansour ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun moo ko taxawaloon te zawiya bi Cheikh Mansour amoon yéene loolu sëriñ bi ñëw fa boobu sëriñ bi nekkagul xalifa mu bëggoon mu ñëw fa ñaanal ko ci yàlla sëriñ bi ci am kóllëreem mu ne loolu la sama doom bëggoon kon dinaa ko defal ajjuma 13h incha allah foofu samedi la 20 incha allah samedi la 20 13h foofu lay dem bu demee ñaanal ko danañ fa fekk Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun mu tatagal ko mu ñaanal ko bu paree mu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mansour bu tusubaar jotee sëriñ bi jiite ñu tusubaar su paree demaat ci dal ba samedi incha allah le 20 bu samedi le 20 bu 16h30 jotee incha allahu rabbi ci la ñuy def journée culturelle Cheikh Ibrahima Niass conférence bu mag boobu nga xam ne kan moo koy taxawal mooy Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Ali Cissé ci ban thème lay wax ci sifaatul murid melokaani taalibe naka la war a mel kan mooy taalibe ñun de xam nañ ne am nañ sëriñ ndax sëriñ bu la mën a jël ba ne la ha anta wa rabbuka kon kooku desalatu la dara waaye nan la taalibe bi nag war a mel gannaaw bu ko yàlla mayee sëriñ bu mel noonu ba pare loolu samedi ba la incha allahu rabbi la 20 fan lay amee mi ngi amee ci terrain ACAPES bu Parcelles Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Ali Cissé moom mooy def journée culturelle boobu noonu boobu nag bu conférence bi jeexee samedi bi jeex na waaye samedi bi ak dimanche bi ak lundi bi yëpp sëriñ bi mi ngi nekk ci résidence am di recevoir yenn kilifa yi nga xam ne nii bëgg nañoo gisanteeg moom ndax moom xam naa ne Sénégal yëpp bëgg nañoo gisanteeg moom ndax cofeel bi ñu am ci moom la waaye nag lépp xajandooru ci cin gi benn yoon dañuy def lu mën a nekk rek
leneen li ci des rek ñi bàyyi ba jëmmi jamono suñ sañoon tamit mu dëkk Dakar suñ sañoon tamit mu nekk ak ñun lu ëpp loolu waaye nag loo bokk ak ñëpp da nga ciy jël as tuut rek bàyyi ñeneen ñi tim jël seen wàll ñu ngi ñaanal yàlla Cheikh Mouhamadul Mahi yàlla indi ko ci jàmm delloowaat ko ci jàmm ñi fi fekk ñëpp mu fekk leen ci jàmm dem bàyyi leen ci jàmm lépp lu war a dem ci liñ koy defaral yàlla yéwénal yëpp ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass budget bi métti na waaye alhamdulillah yàlla mu ngi yéwénal mbir yi ndax démbu Cheikh Mouhamadul Amin ci maa ngi ciy gërëm Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhamadul Amin daf ma ko paas mu wax mu ne ma lu ngeen bëgg dafay am ci laa ne tey nañ taal oto bi dem fu ñu neex ñun da léppay sotti waaw ndax sëriñ bi loolu la wax ba pare ñaanal ñi ne gërëm naa leen yéen ndigal rek ngeen di demee ku mel noonu bu waxee loolu man amatuma tiitaange man mbiri Cheikh Ibrahima Niass yi du ma ci tiit man sama lampe courant bi laay gis muy xonq kañ may tiit lu fu mu ko jëlee waaye bàyyi mu nekkee milliard dafay am te heure bu sëriñ Mahi ñëwee fii bay dem bés bu muy ñëw dinañ lancer travaux yoo xam ne nii fii jumaa Cheikh Ibrahima Niass te ñun dañoo bëgg rek mu ñëw tijji ñu yoon bu xasee tijji rek jeex na dara dootu fi daal bu fiy ñëwaat dafay pose première pierre bu fiy ñëwaat dafay inaugurer jumaa ji bu fiy ñëwaat dafay inaugurer université bi loolu la ñuy bàyyi wax te loolu la ñuy nekk ansaaru diin lii la bàyyi bëgg ci ñoom nañuy taxawal ay zawaaya nañuy taxawal ay juma nañuy liggéey pour jëm kanam di def ay nachataat diiniya kon nag ci loolu moom la ñu Cheikh Mouhamadul Amin digal moom la ñu Cheikh Mouhamadul Mahi digal moom la ñu imam Cheikh Ahmed Tidiane digal moom la ñu porte parole digal moom la ñu président Cheikh Mounhamina digal ñi ngi ñaanal yàlla nag Cheikh Mouhamadul Aqibu mi nga xam ne nii ñëpp bu ñëwee moom la ñuy bàyyi ci dëkk bi mu gardé leen ko ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal ko fi lool yàlla may ko wér yàlla kàttanal ko Medina kenn desut oustaz wax na wax bu am solo nañ leen tijji suñ xol yi tijji suñ bët yi bàyyi leen gan boo ko amee doo ko njëkk a toog doo ko njëkk a raxasu doo ko njëkk a raggu da nga koy bàyyi lépp ñu def ko ba pare te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu képp ku gëm yàlla gëm bés penc del teral sa gan yàlla waxaat ñi ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa li rasulihi ida daakum lima yuhyikum kon nag na ngeen xam ne ñun dañ leen a oo ci yàlla kan lañ am Cheikh Mouhamadul Mahi moo ñëw ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waxuma la sax man waaye ku gis Cheikh Mouhamadul Amin keroog waxam rek loolu war naa doy ñëpp kenn ku ci nekk ci ñun rek Cheikh Mouhamadul Amin xëyal na benn bés jugee nañ fii nii minuit dem ñetti gàmmu ci guddi ñetti gàmmu am na ci boo xam ne nii mu ngi nekk jaxaay ca biir boobu autoroute bi amut mu ne musuma woon a xam ne Dakar egg na fii ñu jullee si fajar ci gàmmu Géejawaay mi ñu jullee fajar ba egg si fii 7 heures mu ne am na mbokki taalibe bu am doom dafay dem tuddale ko Cheikh Tidiane mu ne mën nañ dem ma ne ko gis nga kii seen bàyyi daf leen di sotle man suma bàyyi sotle ma bàyyil ma dem tëdd nelaw yi ndax ma dem xëy dem ne neneen kon nag ku mel noonu bàyyam di ko sotle ba pare mu nekk wakili daadi kon bu ootee ñun ñëpp war nañoo ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum sëriñ nuyu nañ leen da bàyyi nga présenté wu te dikkal nu incha allah ci ñëw sëriñ bi. baax na alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillah maulana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. waaw man maa ngi tudd Abdoul Aziz Ndiaye di doon ci taalibe sëriñ bi féete Dakar Géejawaay Medina Gounass ñu ngi fi ñëw nag lépp mu ngi aju ci waajal ñëw sëriñ bi nag du kenn ku du benn góor yàlla ci góor yàlla yi nga xamante ne jaayante nañu ko yàlla dégg nga ba tey ñu ngi saxal jaayante googu te bokkuñ ñuy soppi comme ni ko alxuraan waxee kon nag mag la ci tariqa bi budut doomu Cheikh Ibrahima Niass budut woon borom xam-xam waaye mag la ci tariqa bi te doomu Cheikh Ibrahima Niass la borom xam-xam la mag la ci tariqa bi te mag gi mu doon ci tariqa bi rek war naa tax ku ne bëgg a dajeek moom ndax Cheikh Tidiane li mu wax ci mulaqatul ixwaan yi dajeek ñooñ tariqa bi rawatina ak kibaar yi nga xamante ne ñoom ñoo jiite tariqa bi kon nag daje bi du dara lu dul wàllante rek waaw wàllante rek te bu dut woon wàllante gi ni kon siru tariqa bi daje du ci am kon nag ni ñuy wàllante mooy mag ñi dajeek ndaw ñi wàllanteeg ñoom li nga xamante ne moo ñu tax a jóg ci tariqa bi ñu ngi oot mbokku taalibe yëpp nag
waaw yaakaar naa ñu ngi oote ñu gën a sut làmmeñ ñu ngi oote te ñëpp dana ñëw incha allah waaye ñun ñu ngi oo sunuy morom yi ak sunu dëkkandoo yi di wax ne ñëpp nañu teeru ci sunu gan gi ndax yonent yàlla Muhammad wax na ne sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne jullitam wér na teeru bokk na ci na teral ganam te gan kii di ñëw dëgg-dëgg war nañ ko teral war nañ ko teeru may ko majaal bi may ko nag ëtt bi mu yaatu ndax ñu jëriñu ci moom ndax bu du dara sax Sénégal ci boppam ñoo soxla dégg nga seeni mag ñoo soxla ñu mel ni gan gi ñëw ndax ñu amaat repère rawatina ak ndaw ñi rawatina ak capital bi te capital dafa am solo ci réew moo tax kon ku yem ni sëriñ bi di déplacé wu di ñëw ci capital bi loolu junj la waaw programme bi du dara comme niñ ko déggee rek mooy teeru giñ koy teeru ak xadratul juma bi am ak ñëw gi may ñëw ci kër sëriñ bi saafuwanteeg taalibe yi ñu xaar discours am ndax bu ñëwee di gan war na am lu mu indil réew mi kon nag discours am ñu ngi koy xaar te discours bu borom xam-xam la discours ku dégg jamono la discours ku conscient ci li mu yor la discours la boo xamante ne day matale mag ñi ak ndaw ñi te waxuma la dara waaye Sénégal ak Dakar tey soxla nañ loolu waaw moo tax nag kon ñuy bëgg njëriñ googu ñu bokk ko ak ñëpp ci zaahir ak ci baatin. sëriñ bi nuyu na la damay nga présenté wu. waaw ñu ngi lay fay Cuun. nuyu na la damay nga présenté wu. waaw sang bi ñu ngi lay fay Cuun wax alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñun ñu ngi tudd Ibrahima Thiam jógee ci jama Maolana Sang Barham Ndiaye ñëw teewal ko fii nga xamante ne bi tey bérébam la moo fi waroon a teew waaye yàlla dafa dogal mu nekk ci tukki waaw waaye li mu nekk ci tukki yëpp nag xelam moom mu ngi ci ngan gi waaw jëmm daal la joo xam ne fii mu ñuy doxloo daal mooy lépp loo xamante ne bi pay yàlla bi gërëm na ko muy xadara bii ñu jiitu ci bu ñu ci kenn man moo tax comme ni ko yonent bi waxee ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bés penc na nga teral sa gan léegi nag gan koo xamante ne nii kan mooy bàyyam ñu ne Mawlana Cheikh Ibrahim mooy bàyyi kii ñëw fii kan mooy Cheikh Ibrahim mooy borom wax ju rëy jooju nga xam ne dafa ne wal ummatu xasdi fihim an asuhum ila hadrati barri rahimi illahina kooku noonu kum jur wax dëgg yàlla kooku njéef nga goo xamante ne bi ñëpp nga war a gane. léegi ñun taalibe yi lan lañ mën a jàpp ci gan gi. ñun liñ mën a jàpp ci gan gi rek mooy jëmmi teraanga mu ngi ñëw gane suñu fii jëmmi xam-xam mu ngi ñëw gane suñu fii jëmmi mbaax mu ngi ñëw gane suñu fii léegi nag ñun taalibe yi li nga xam ne ñun mooy suñu warugar mooy képp koo xam ne jëmmi mbaax mu lay gane si war ngaa fexe yow bu ñëwee nga root ci mbaaxam googu képp ku jëmmi teraanga di gane si war ngaa góorgóorlu ba yow teraanga googu noonu bu ñëwee la feesee dell képp koo xam ne jëmmi xam-xam mu ngi lay gane si war ngaa góorgóorlu ci xam-xam boobu noonu nga xamante moom la baayam andi te ñu di ko bëggee di ko sago ci aalam bi yëpp kii wax dëgg yàlla ku xam li muy peese ci pay yàlla bi bu amee mooy nguur gi sax gouvernement bi sax damay wax ne dañu waroon a maye feet ci bés yi nga xamante ne bi moom la fi sëriñ bi def parce que loolu moo yàlla ci moom loolu moo war ci moom waaw ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaar wasalaamaaleykum wa rahmatullah. soxna si nuyu na la. waaw fay naa la sëriñ bàyyi la nga présenté wu. salaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di tiital nuyoo bi suñu xalifa ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Yonent bi di sant ñaari xalifaam yi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waaye di nuyu suñu xalifa Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di nuyu suñu xalifa fii ci Dakar Mouhamadul Amin Baba di nuyu imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé ak suñu porte-parole Cheikh Mahi Cissé ñu ngi nuyu njabootu Baye gi yëpp doom yeeg seet yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. macha allah soxna yi lan la ñu mën a jàpp ci dikkub sëriñ bi fii nga xam ne ci Dakar. alhamdulilah xanaa di woo sama mbokku jigéen yëpp ne bis bi bis bu màgg la bis bu rëy la bisu diine la bisu tarixa tijaani la journée tamit faydu maana Cheikh Ibrahim Niass la
kon yaakaar naa ni ñu ngi woo képp koo xamante ni jullit nga rawatina suñu mbokk jigéen ñi ngi leen woo ci bis bi comme ni ko Baye doon waxee rek góor ñi jigéen ñi bu leen ko góor ñi yóbbul nañ ñëw rëj-rëjloo ci góor ñi ci maqaama yàlla yi kawe yi waaw kon maa ngi woo jigéen ñëpp ñi ñëw teertu suñu sang boobu suñu sëriñ maanaam Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass. ñu bàyyi nga bégal soppe yi ak sikar ñett baat. summa talataya wa tajalla nuru fi abdil ilahi al-ali sallallahu alayhi wa sallam nuru awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali sallallahu alayhi wa sallam lam yazal nuru bi ayni ilahi في انتقالي في الكون بعد انتقالي صلى الله عليه وسلم ثم أتى على الضياء وتجلى نور في عبد الإله العالي صلى الله عليه وسلم عاشقة النساء يبذلن أموال لن له من أجل البهاء والجمال ينتي على محمد قال أما الحرام فالموت أولى من حرام مقال آل الكمال ينتي على محمد هتف الله واستوى بنت وابين واني ألا بذاك الوصال ينتي على محمد كم أتتها بشائر ويحبلا برسول يعلو لأعلى المعال صلى الله عليه وسلم حين في بطنها سواء قدر شراي نستوى أسول مفاد الخالي انت يا محمد وبدا درة اليتيمة أسنا ومع اليتم في رقاء البال بين الدم أمل الذي شعورا أكوا تسعة لم تسس له بسقال صلى الله عليه وسلم. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo télé boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saa yi boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa alquran te di sikkar sax ci jaamu yàlla bu ko defee yow la bàyyi xool si baraham may madina barahama dëkkam ngeen fi yaa xool yaa ñu teral abal fay loo te di baraham may jàng alquran te di sikkar sax ci jaamu yàlla bu ko fa nexee yow la bàyyi xool waaye baraham